ñu teug seenu sey boba ak legui matul danaka ñetti wër ay da fay ak mohammed kamal diouf ñom ñaar ñepp dañu leena fekk ñu daldi faatu ci seen biiruk neek fofé ci quartier robinet tilli ci talib bu bes xew xew bu ni mel daldi seengem lo mbolem askan nga xamanteni bi ño nek ci diwan bobé ñenn ci ñu fekk ci barab ba nak lañu ñuy xamal modi dañu xit ci seen biiruk neek te leleen ko def du len luddul gaz carbonique police scientifique bañu yegge xibar ba rek lañu daldi yegg ci barab ba ngir daldi xol na yef ye teudé ñaari neew yi nak rawale nañu len fa nga xamanteni bi modi keur docteur ngir daldi xam lan mo soké fatou guni mel ni di wa police scientifique ñom itam daldi nañ ci ubbi ab l'enquête ci fatali mohammed kamal fall mom da doon yëngu ci ñaayum jeun ci marché jeun ba nek ci diwanu pikine pou dé nak soxnam sidi ayda fay mom mu ngi doon yëngu ci walum tégum xef ak lu jëm ci walum ñaayum fular ci bir marché 5 bu pikine doonon ko fa ñepp ragné.